bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد براي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne yéenay topp daara ji di Nourou Darayni sa waxtu wi jotee ci seen émission bi di ndogu Nourou Darayni ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar waaye di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am li tariqatil muridiya di ko ñaanal itam suñu borom bi subhanahu wa taala mu yokk ak wéram yokk fanam ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defee ko nu foo ko njortam ak njorti mbooleem jullit noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa diina yëpp waaye di nuyu ak siyaar itam kilifay kër gi su ma ci tuddee ko mel ni Cheikh Mahamadul Bachir Amar mel ni tudd naa ñëpp di jël nuyoo jëwriñ di ko teg ci loxob jëwriñ Alhaji Moor di jëwriñi kër gi mu jàllaleel na ko ci mbooleem sang yi ak jëwriñ yi ne ci biir yëpp di jël nuyoo borom xam-xam yi di ko teg ci loxob sëñ Xaadim Fay mu jàllaleel na ko sëñ Mahmoudan Thiam sëñ Xaadim Kan waaye noonu la ñuy siyaaree itam soxna yi ci njiitul suñu yaay Awa Saw ak soxna Bint di jàllaleel ñu nuyoo bi ci soxna yëpp yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir kër gi di jaajëfal mbokk yi def jotaay yi tamit jotaay yu am solo yi nga xam ne day am ci biir mooy borom xam-xam yi ma tudd rek di ñaan suñu borom gën a barkeel seen xam-xam gën leen a dooleel gën leen a kattanal mbokk yi bu ko defee nag ñu fas yéene nag dikkaat ak yéen ci daara ji niñ ko fas yéene di ànd ak yéen rek waxtu yi bu jotee ci jotaay bi nga xamante ne ay tomb lay doon rek gis bu nekk ñu indi benn tomb waxtaan ci léeg-léeg su aaje ñu ñëwaat ci tey nag mbokk yi suñu tomb tey dañ koy jëmale rek ci koor ak teggin yi nga xam ne nekk na ci moom koor mbokk yi bu ko defee suñu borom bi subhanahu wa taala ñu xam ne lépp loo xamante ne digal na ko jaamam ñi rek muy jaamu gu mën a doon rek day delluwaat ci ngëneel yoo xam ne da leen koy defal waaye ci seen kaw rek lay delluwaat waaye digle yooyu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koy digal nag daf nu koy digal nag koor daf caa bokk koor nag bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne ak jaamu yi nga xamante ne day def lu am solo ci nit mooy day fóot bakkanu doomu aadama bi ba mu set wecc ak itam yar bakkanu doomu aadama bi ci loolu la koor jëm mbokk yi ndax li nga xamante ne bii mooy taskiyatu nafsi muy fóot bakkan dafa am ñaari ponk yu am solo yoo xamante ni ci lay taxaw benn ponk bi moom la ñuy tuddee atasfiya wala taxliya mooy fóot bi ñuy wax rek mooy dindi ay taq-taq dindi ay tilim-tilim ak lépp loo xamante ni dafay gàllankoor nit ki loolu la yàlla di wax ne kalla barraana ala xulubihim ma kaanu yaxsibun maanaam nit ki li nga xamante ne da koy def jëf yooyu bu fekkente ne nekkul jëf yu baax nekkul jëf yu sell ay bàkkaar la dafay tilimal bakkanu doomu aadama bi daf koy taqal bu ko defee nag tilim joojee bakkan bi tilim taq gi mu taq bu ko borom bëggee dindi naka lay def mooy am na yoon wu mën a jaar ba mën koo fóot ba mu set fóot boobu mooy jéggulu yi muy jéggulu yàlla ñu koy tuddee istixfaar bu ko suñ borom jéggalee nag ay bàkkaaram loolu dafay dindi lu baree di tubaat bu baax mu mel ni bu bàyyi ba doon sone waaye mu mel ni mbokk yi kon suñu borom bi subhanahu wa taala ginnaaw boo xamee ne jaam bi def na bàkkaar ba nóor ci ba xolam ak ruuxam tilim à travers maanaam istixfaar yi muy def jéggulu yi muy jéggulu boromam bu ko suñu borom bi subhanahu wa taala jéggalee loolee mooy fóot xolam defaat ci leer waaye ba tey itam dina am neneen lu muy fóotoo ndax ñaar laa waxoon beneen bi ci topp mooy jëf yu baax yi nga xam ne nit ki da koy def nga xam ne nit ki day jëf yu baax moo xam nu mu mën a defee jëf ju baax rek loolu itam maanaam ci jaamu yàlla yi muy def moo xam day tudd yàlla subhanahu wa taala moo xam itam day def ay jëf yu baax rek yu mën a doon li ñu tuddee alxasanatul maahiya yàlla waxoon ne innal xasanaati yuhibbuna sayyi'aat aqimi salaata tarafa ilayhi wa sulafan min an-nahaar innal xasanaati yuhibbuna sayyi'aat zaalika zikraa lis-saakiriin maanaam mooy nit ki bu fekkente ne dafa nekk di jaamu yàlla di def lu baax loolee muy def dafay dindi ñaawteef yi nga xamante ne bii maanaam jiitu woon na ci moom lam bàyyi ci moom ci ay taq-taq moo tax yonente bi waxoon ne wat bi sayyi'atal hasanati tamhuha
bu nit ki maanaam defee ñaawteef na góorgóorluwaat ba teg ci jëf yu baax lu mel ni tub lu mel ni jéggulu yàlla ak jëf yu baax yi muy def loolu dafay daal di far nag bàkkaar bi ak ñaawteef yi nga xam ne defoon na ko. kon mbokk yi nit ki am na ci yoon yoo xamante ne bu ci jaaree rek loolu dina ko fóot ci maanaam tilim tilim yooyu am na ci sax loo xamante ne suñ borom moo koy tegal boppam mooy nattu yàlla teg nit ki yonent bi dafa waxoon ne laa yasaalul bala bil mu'min xatta yamshi ala wajhin atanamun balahu maanaam nit ki dana nekk di am ay nattu ak yi jafe-jafe yu ko yàlla suñ borom di teg ba mu dem ba di dox ci kaw suuf fekk na booba ay bàkkaaram set na. waxoon na ne itam bépp natt bu suñ borom tegub jullit yàlla dana ko ci teggil bàkkaar yëkkatil ko ci itam daraja même sax maanaam bu dee ak dëgg da koo jam sax ci kaw yoonu muy dox yàlla da ko ci yëkkatil darajaam waaye jéggal ko ci itam ay bàkkaaram. kon mbokk yi doomu aadama bi soxla na ci ak mata dem comme day fàgg ay bàkkaar moom soxla na kon moom di am loo xamante ne mooy fóot bakkanam di dindi bàkkaar yooyu ngir mu bañ koo dem ba not ko not xolam ndax bu boobaa dafay maanaam yàq xolu doomu aadama bi ba ni mu waroon a jariñoo ci njub dootu ko jariñoo. beneen ponk bi ciy des mooy tahliya mooy li nga xamante ni bii tamit moom la nit ki di jël nag remplir ko mooy matière bi nga xamante ni bii doomu aadama bi daf koy soxla ngir dundale ko bakkanam loolu tamit mooy njub ak mbaax gi nga xam ne yàlla jox na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi ko ci ay jëf ak ci ay mbir yoo xamante ne maanaam yu ñuy jaamoo yàlla la yu jóge ci borom bi subhanahu wa taala jëm ci borom bi itam loolu ci nit ki di tàggetu nag ba bakkanam nekk bakkan boo xamante ni bu sell lay doon kon tàggetu nag ak defar bakkan ci ñaar yooyu dong lay jëm benn bi mooy di ko aar di ko fekk yi nga xamante ni bii moo koy tilimal bu amee lu ca tilim itam nit ki góorgóorlu ba mën koo raxas ba mu set ba ca topp mooy di ko yokku mbaax di ko yokku ngëneel di góorgóorlu ci loolu kéemtalaay kàttan loolu kon bu ko nit ki defee dana doon koo xamante ne day dugg ci li yàlla waxoon ne xadd aflaxa man sakkaha koo xamante ni bii maanaam tàgget na bakkanam góorgóorlu na ci bakkanam ba laabal bakkanam kooku dana texe ëllëg te texe googu moom la kenn ku nekk ci ñun di wër yàlla na ko suñu borom defal. koor nag mbokk yi nekk jaamu yàlla goo xamante ne bii maanaam dafa wuute ak lenn ci yeneen jaamu yàlla yi nga xamante ni dañ koy faral di def ndax borom subhanahu wa taala jaamu yàlla yim ñu digal boo xoolee xarañ gu bëri da cee nekk ndax doomu aadama yi tullawuñu man-man tullawuñuy bëgg-bëgg dafa am lenn ci jaamu yàlla yoo xamante ne wàllu jëf la di jëfi yaram am ci loo xamante ne wàllu génn la ci alal ak am ci loo xamante ne bii def la ci jëf yi am ci loo xamante ni def la am ci loo xam ne bàyyi la itam loolu yëpp nag mbokk yi ndax doomu aadama yi dañoo tolluwul ay man-man da ngay gis koo xamante ci def la gën a mën a bàyyi gis koo xamante ne ci bàyyi la gën a mën a def gis koo xamante ne bii maanaam ci joxe la gën a mën a maanaam taxaw di julli di jaamu yàlla gis koo xamante ne ci taxaw di julli di jaamu yàlla dong la gën a mën a joxe loolu yëpp nag nekk ay buntu yoo xamante ni boo xoolee lu mel ni julli ak azaka ak koor gi ñuy nekk di ko def ak dem màkk loolu yëpp da nga koy fekk ci biir li may wax mooy diversité bi nga xamante ne suñ borom bi subhanahu wa taala def na ko ci ni mu tëralee jaamu yàlla yi koor nag mbokk yi bokk ci yooyu waaye jëm ci loo xamante ne dafa personnel mooy loo xamante ne maanaam ci biir nit ki lay nekk lu nëbbu lu làqu loo xamante ne du feeñ di jëflante bu làqatu boo xamante ci digganteem nit ki ak boromam la moo tax koor nekk loo xamante ne mbokk yi lu am jeexital la ci bakkanub doomu aadama bu ñu waxee koor nag liñ ci jubloo wax rek ci koor gi mooy shahru ramadan mubarak bi nga xamante ne suñ borom da koo farataal ci jullit ñi mu woor ko weeru koor googu nag mbokk yi bu njëkkoon nañu xam ne tuddul woon ramadan arab yi naaqit lañ ko doon tudde waaye biñ demee ba ñaareelu at ci gàddaak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la yàlla farataal woor ko waaye bi nga xamante ne bii maanaam mi ngi war ñu woor ko ci tàmbali gi rek nekkiwul woon comme ni nga xamante ne noonu la tëddee woon ndax yàlla dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun maanaam yàlla bi mu waxee ne da koo farataal ci ñun comme ni mu ko farataale woon ci ñi ñu jiitu woon ñenn ñi nee naan comme ni mu ko farataale woon ci ñu jiitu li mu tekki mooy rek dafa am ci atte yi loo xam ne melul woon comme léegi ni mu tëddee waaye dafa gën a nuroo ak waa ahlul kitab ni ko yàlla farataale woon ci ñoom loolu moo taxoon mu waxee woon ko noonu ba tax na bu njëkkoon bu nit ki musaana woor gis ni koor gi métti na ci moom mu préféré bañ a woor dafay dog kooram daal di leel miskin mooy li ma wax ne wa alal lazina yutiquuna minkum fidyatun ta'amu miskin loolu fexlan saxaba yi nee nan aaya boobu mansuux la mooy yàlla daf koo nasaxal atte boobu yàlla daf koo folli ndax ci tàmbalik lislaam bu neexoon nit ki koor gi diis ci moom même bu amul ngant dafay dog daal di leel miskin ginnaaw bi nag suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa bokk ci yi mu nasaxal yi nga xam ne duñ ko na di wéy loolu nag mel na ne jamono ji maa ngi dégg suñu benn kilifa
nekk ci télévision bi di ci wax te li muy sukkandiku daanaka ci foofu lay sukkandiku ci aaya boobu lay sukkandiku te aaya boobu mansuub la maanaam du nekk loo xamante ne nit ki da ciy àtte woon ndax loolu am na beneen aaya bu ñëw bu dindi loolu bu teggi loolu lu demee ni ki maanaam nit ki mën naa nekk jullit am alalam bu ko neexee bu fekkee munta woo mun koor gi day metti ci moom mu lele bañ a woor loolu nekk l'islam atteewatul ci loolu lu jiitu la woon bu njëkk lu jiitu sax mën naa ne wax lu jiitu gàddaay yonente bi alayhi salaam la woon mën naa ko waxee noonu ndax ñaari at ginnaaw gàddaay gi ci la loolu xew mu mel ni kon lu mat a bàyyi xel la waaw lu mat a bàyyi xel la nga xam ni léeg-léeg dañuy àttewoo ci loo xamante ne dafa yàlla dana daganal loo xamante ne dem na ba ci biir daganoon na bi diine soo commencé waaye dem ba ci biir loola dañ koy mujj dindi dañ mel ne day bokk ci nga xam dañ koy dindi ndax am na beneen àtte boo xam ne tegu na ci kanamam boo xamante ni si ni mooy tax boobu dootul valable léegi nag bu fekkente ne ñenn nit ñi dañuy ñëw bëgg koo ñëw imposé ko nit ñi ni alxuraan moo ko wax dëgg la mi ngi ci alxuraan waaye nag dafa am leneen lu ca toppaat loo xamante ne mooy tax loola dootul valable waaw mi ngi mel ni permis de conduire yi wala carte d'identité yi am na carte d'identité boo xamante ne doon na valable ay jamono nekk carte d'identité waaye ba tey ku ko génne taxul mu valable ci fenn ndax carte d'identité boobu dañ koo dindi am na yeneen yu ñu ko remplacer yoo xamante ne si ni moom moo koy wutu waaye am na ak wuute gu ci am loola nag ñu bari dañ koy def lu mel ni suñu du ma tudd turam waaye mi ngi mel ni benn kilifa goo xamante ne na ci téléphone yi kenn ku ne xam na ni muy wax ci yu mel noonu ba ci ay sëy yoo xamante ne si ni l'islam nangu ko te da koy bëgg a delloo ci alxuraan bëgg ko faa jële te loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat di waggar la ndax njëlbéenu l'islam am na loo xamante ne si ni amoon na waaye ginnaaw bi ci biir avant yonent bi alayhi salaam di fi jóge sax loola deñ na ba set wecc ndax leeral na ko kon mu mel ni atte boobu suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ko folli ndax ci tàmbalik lislaam gi nañu xam ne bu neexoon nit ki kon bu koor gi diisee ci moom rek ba mul gànt day dog kooram daal di lele waaye ginnaaw bi nag suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ko teggiwaat atte boobu ni fa man shahida minkumu shahra falyasmuk ak wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamun maanaam mooy ngeen woor daal yéen nit ñi moo gën ci yéen ak ku teewe ci yéen itam weer wi ci amul ngànt na woor fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatin iyaamul axar maanaam ñi nga xam ne am nañ ngànt ñu dog Abdullah ibn Abbas moom daf doon wax ne aaya boobu nekkul mansuuxa sax waaye dafay jëm ci mag ñi nga xamante ne mënatuñoo woor ak koo xamante ne bii dafa feebar wala koo xamante ne bii maanaam dafa ëmb wala muy nàmpal mu ne ñooñu la suñ borom bi subhanahu wa ta'ala doon wax nga gis ne moom dafa xool ci côté maanaa bi rek mu gis ne aaya bi ba léegi mën na fee des sax waaye déggin bañ ko joxoon ci bu njëkkoon ci ne koo xamante ne bii maanaam amul ngànt sax am na sañ-sañu dog kooram daal di leele déggéen boobu ñu ko joxoon ci tàmbali l'islam mu génn ci déggéen boobu rek waaye aay bi nag moom mu continué jàpp ne lu fi nekk la ba léegi ndax waaye dafa concernétul nit ku mel noonu ki mu concerné léegi nag mooy koo xamante ne dafa am maanaam ngànt ci ne dem na ba magal mënatu la moor wala mënatu la woor wala koo xam ne dafa feebar boo xam ne feebar chronique lañ koy tudde mu leer ko ne maanaam xëy na séentuwul feebar bi wér jàppul ni dana am occasion pour mën a fay mu ni kooku kon bu boobaa mën naa dog daal di lele loolu kon ci la ko jëmal ca loolu fi'lan wax ju wér la ndax borom xam-xam yëpp dëppoon nañu ak moom ci wax jooju ne bu ñu ne aaya bi dafa nekk aaya bu ñu folli dootul mën a nekk tegtal kon ci wax ja moom kon dafa jël aaya bi tegtaloo ko waaye jëppul ni bu ñu folli la bu ñu teggit àtteem nag boo xam ne mansuuxa la kon ci bu njëkkoon noonu lañ daan war bokkoon na ci itam ci wuute gu ñu wuute ba léegi bu nit ki musaana woo dog guddi dina lekk di naan li fekk nelawul waaye bu xësee ba nelaw rek fa la kooram di tàmbalee bu yeewuwaate ci guddi gi dootul dagan ci moom muy lekk wala muy naan ba kenn ci saxaaba yi bis dal di woor ba ngoon ñëw këram laaj soxnaam ni ko ndax am na lu mu mën a xewloo rek ci kër gi soxna si ne ko fii de dara nekku fi waaye bàyyi la ma dem seetal la ba xam dinaa am lu ma la mën a defaral nga mën koo xewloo loolu tamit di lewal jafek dund gi nga xamante ne bii maanaam nekkoon nañ ci ñoom saxaaba yi alayhim ridwanullah soxna si daal di dem bi mu demee di ko wëral lu mu lekk daal fay yàgg pour ba yéet ko borom këram bi mu fa yàggee nag demub diir mu delsi bi mu delsi fekk borom këram mu commencé nelaw mu daal di wax ne ko yow day sa mbir dina doy waar lool ndax nelaw nga te maa ngi demoon doon la wutali ji loo xamante ne ci nga war a xewloo ndogoo ci saxaabi boobu nee na noonu la continuer kooram fekk na boobu mi ngi yendoo liggéey nekk ci liggéeyam liggéey bu metti bi mu demee këram doon séntu lu mu lekk dogee ko soxnaam dem di ko séddale lu mu lekk yàgg fa lool mu nelaw bi mu dellu si waatee fekk ko mu nelaw bi mu yeewoo munta lekkaat noonu la continuer kooram wax nañ ni keroog bi mu continuer koor gi ba ci bëccëg ga bi mu demee ba diggu bëccëg ba naaju tàng mu nekk ci liggéeyam dafa daal di xëm
daal di perte connaissance daanu loolu nag bokk na ci li taxoon tamit borom bi subhanahu wa taala daal di intervenir nag daal di wàccewaat beneen ayatul quran boo xam ne moo ñuy perte borom bi subhanahu wa taala ci lay dem boo xam ne waqulu ashrabu hatta yatabayyana lakum alxayat al abyadu min alxayat al aswadi min al fajr maanaam summa atimu siyama ila leyli ci la borom bi subhanahu wa taala maanaam wàccee aaya daal di wax ne guddig weeru koor maanaam guddi gi mi ngi tàmbali ci bu jant bi sowee timis daganal naan ak jullit ñi lekk ak naan ak di sëy ak seeni soxla ba fajar di jot maanaam moo xam nit ki dafay nelaw yeewu ak lu mën a am rek subhanahu wa taala daganal nanu ko gis ni kon noonu la koor gi jaare ba nekk comme nii ñu koy dundee ñun tey mu nekk lu yàlla farataal nag ci ñaareelu at ci ati gàddaay gi yonente bi salaatu wasalaam def fukki at madinatul munawwara bi mu waree ci ñaari at bi mu mel ni kon dafa mel ni juróom-ñeenti at la suñu borom bi subhanahu wa taala dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woor ko laata muy génn àdduna nga gis ni kon tombe gi mu tombe ci ne weeru koor mooy juróom-ñeenteelu weer bokk mooy juróom-ñeenteelu weer ci weeru jullit ñi waaye yonente bi alayhi salatu wasalaam itam kenn ku ne xam na ne juróom-ñeenti at maanaam juróom-ñeenti weeri koor laa bëgg a wax day tombante juróom-ñeenti at rek ndax fukki at la def fële kon day nekk juróom-ñeenti koor la woor alayhi salaatu wasalaam kon bu ko defee koor gi dafa nekk jaamu yàlla gu mag goo xam ne yàlla subhanahu wa taala bi mu koy faratal ci jullit ñi def ne la'allakum tattaqun laal la jooju day nekk luy ta'lil maanaam nekkul itaraji mooy ne suñu borom subhanahu wa taala bi mu farataalee koor dafa xamal jullit ñi ni leen daf koo faratal ngir farataal googu mu ko farataal nag ci ñun jural ñu wala def giñ koy def maanaam jural ñu ak ragal yàlla te ragal yàlla mooy li nga xamante ni bii moo tax jullit tënku ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala di def ay santaaneem di bàyyi ay tereem mooy liy tax itam nit ki am ak texe ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne dafa ñoo waxoon ne nit ki lépp ci liy dugal nit ki àjjana bokk mooy ragal yàlla ak jikko ju rafet taqwallahi wa husnul xuluq kon bu nit ki amee taqwallah kon am na diine am na mbaax koor googu nag yàlla farataal ci moom yàlla ne da koo farataal ngir mu jural ko ragal yàlla kon li muy tekk mooy koor gi tàggeetu la ngir nit ki mën a àgg ci ragal yàlla waaye li muy tekk itam mooy nit ki koor gi muy woor jëmmi ragal yàlla ci boppam la sax ndax loolu ci la koy yar moom la koy jural itam te loolu dinañ ci jaar xëy na bu xaja jotaay bi wala bu ñëwee ci teggi ne rek incha allahu rabbi koor googu mi ngi nekk kon ci shahru ramadan bi nga xamante ne mooy juróom-ñeenteelu weer wi weer woowu la suñu borom bi subhanahu wa taala digle ngir ñu woor ko ndax daf ñoo waxoon ne wa man shahida minkum ash-shahra falyasmhu maanaam ba mu dellu ci ash-shahra falyasum bi shahr maanaam koo xamante ne ci yéen gis na weer wi ndax mën na ko tekkee noonu bu weeru teroo wala mu feeñ na ko daal di woor màng weer wi na ko woor nag ndax fanweer la wala juróom-ñeent moom la jullit bi war a woor mu tàmbali nag ci bëccëg gi bu fekkente ne dem nañ ba fajaruk saadix maanaam di tàbbi mu ne xataa yatabayyana lakumul xayatul abyad min al xayatil aswadi min al fajar ñaareelu fajar googu nga xamante ne maanaam ci la leer gi di tàmbali di xotti asamaan si dindi lëndëm guddi gi ci la woor di tàmbali ba guddi jot li mu jot mooy li yonent bi waxoon ni isa aqbala laylu minha huna wa adbara naharu minha huna wa xarbati shamsu aftara saimun yonent bi dafa waxoon ne bu fekkente ne guddi gi daal dinay dëgmal jub si rek bëccëg gi daal di wan ginnaaw dem nee na nag jant bi so mu ni bu boobaa nag kon képp ku wooroon daal di ngay dog képp ku waroon dog nga mooy heure bi la ñuy dog rek kon lu toll noonu la nit ki di woor waaye borom subhanahu wa taala nag dafay wax nit ñi ne leen bu ñu gisee weer wi nañu daal di woor li muy tekki mooy nañu daal di am yéeney woor rek yonent bi waxoon ni nag kon moom it koo xamante ni bii yéenewul ak koor ci guddi gi laata fajar di jot kooku bu wooree amul koor li muy tekk kon mooy jullit bi bu duggee ci ramadan rek dafay fas yéene ni dina woor bu ëllëgee yéene boobu nag ci xolam lay nekk bu ko neexee jërul mu ko wax ci làmmiñam mooy intention bi rek su xësee fas loolu ci xolam rek li muy tekk mooy kon ëllëg bu xëyee rek mën naa daal di woor waaye nag bu mu bañ a yéene koor gi bàyyi ba bëccëg gi mu daan ni woor na déedéet loolu ci weeru koor du wér lu dul ci yenn anam yi nga xamante ne bi maanaam ngànt moo koy waral lu mel ni koo xam ne dafa tëdd nelaw te xamul woon ni weeru feeñ na bi mu yeewoo yëg ni weeri feeñ na démb mu soog a continuer nag noonu di woor kooku xëy na mënul woon a yéene ndax xamul woon ni weeri feeñoon na lu dul ci bi jant bi fajar jotee ci la soog a maanaam yéene wala bi jant bi sax fenkee ci la soog a yéene waaye mën-mënam foofu la yam rek te laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha
foofu la nit ki tàmbalee di woor nag koor googu nekk tàggatu goo xamante ne bu ci nit ki nekkee am na ay teggin yu bëri yoo xamante ne séentu nañ ci moom mu góorgóorlu ci kemtalaayu kattanam ndax koor nekkul bàyyi lekk ak naan rek ndax yonente bi alayhi salaam daf doon wax naan man lam yadaa qawla zuur wala amala bihi maanaam fa laysa lillahi xaajisun fi an taamahu wa sarabahu maanaam yonente bi dafa doon wax ni képp koo xamante ne bi bàyyiwul di wax ay wax yoo xamante ne waxi caaxaan la wala wax joo xam ne du dëgg muy waxi la rax bàyyiwul di jëf-jëf joo xam ne jëfi caaxaan la ak jëf joo xam ne du dëgg yàlla amul aajo ci muy wàcc lekkam ak naanam muy bàyyi lekkam ak naanam waxul ni muy bàyyi kooram de déedéet ndax dafa mel ni bu fekkee bàyyiwul waxi caaxaan yi ak jëfi caaxaan yi bu bàyyee lekk bàyyi naan bàyyi lekk beeg bàyyi naan gi kenn du ko tudde koor déedéet moo tax mu ne kon yàlla soxlawul muy bàyyi lekkam ak naanam doon na wax ni rubba sha'im laysa lahu min sawmihi ila al juu wala tash doon na wax ni bëri na itam kuy woor te amul ci kooram googu lu xiif ak mar li muy tekki kon mooy ndekete nit ki bu wooree am na ay comportement am na ay jukko yoo xamante ni bi mu war a nekk ci moom am na yar boo xamante ne koor gi war na koo yar li ci njëkk nag mooy ixtisaabul ajr ila allah maanaam nit ki buy woor muy xam ne nit lii muy def jaamu yàlla la jëflante la digganteem ak borom dafa wax ci xadiisul xudsi wax ne ashawmu lii wa an ajsi bihi koor man maa ko moom man yàlla man maa koy fayal sama bopp doon na wax ne itam yadahu ahaduhum taamahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli maanaam ndax kenn ci ñoom bu wooree dafay bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi bànneexub sëyam ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala kon yàlla nee na ku def loolu ngir moom yàlla moom moo lay fayal boppam kon jëflante la diggante jaam bi ak boroomam nit ki kon buy def loolu waru koo def par automatisme ci dem ba nekk routine boo xam ne dafay jàpp ni aada la rek yoo xam ne daf koy baaxantal at mu jot waaye mu bàyyi xel ne jaamu yàlla gu màgg la bokk ci ponki lislaam yi gën a mag nekk jaamu yàlla goo xam ne itam gu am solo la ci doomu aadama bi rawatina jullit bi jaamu yàlla gu foor la ci yàlla subhanahu wa taala itam loolu mooy tax mu def li yonente bi alayhi salaam waxoon ne man saama ramadana imaanan waxtisaaban maanaam mu wax ñaari mbir yooyu waxul man saama ramadana wa fila lahu ma taqaddama bi min sanbihi déedéet mënoon naa wax loolu waaye yonente bi mënoon naa wax ni ku woor weeru koor yàlla jéggal la say bàkkaar waaye déedéet dafa am benn xaal bu mu indi mooy dafa am benn anam benn étape boo xam ne ci nit ki di nekk ci koor gi ngir mën a am ngëneel googu état boobu nit ki di nekk nag ngir mën a am ngëneel googu mooy woor ci kaw ngëm yàlla subhanahu wa taala ak itam ci kaw sàkku ngërëmal yàlla ridwanullahi ak fayug yàlla subhanahu wa taala maanaam koor gi ngëm googu moo koy lal koor gi itam bëgg xéewalu borom bi subhanahu wa taala ak ngëneelu yàlla moo koy lal ak di ko sàkku itam ndax kooku mooy woor koor gi nga xam ne dafay nekk jaamu yàlla dafay wut ngërëmal yàlla subhanahu wa taala di kër-këri ci koor gi nag di jéem a def lu baax ak a jéem a bàyyi loo xamante ne bii maanaam lu safaanoo la ak mbaax ndax mbokk yi li ko yitteel ci koor gi mooy am fayug yàlla waaye koo xam ne day woor ngir rek koor gi teggeeku ko rek yitteem mooy jant bi so ba mu dog yitteem mooy lan laay ndogoo kooku loolu moo koy yitteel maanaam woor na yitteem mooy naka lay rayee journée bi ba mu jeex rek ba jant bi so waaw loolu dong moo koy yitteel nag kooku mooy ñi sant Saar nga xamante ne ñoom saa su nekk li ñuy xëy di njëkkante def mooy di compter bés yi waaw ñaata fan a des ci koor gi amagul nan ñaata waaw loolu rek mooy nekk seen yitte waaw di compter bés yi yonent waaye koo xamante ni maanaam dafa woor imaanan waxti saaban comme ni ko yonent bi waxee kooku koorug jaamu yàlla lay woor koorug gut ngëneel lay woor koorug sàkku yiw lay woor koorug njëkkalante ci lu baax lay doon koor gu mel noonu la jullit bi war a góorgóorlu nag di ko woor bu ko defee bu wooree koor gu mel noonu koor googu moo koy fóot bakkanam ndax koor day dimbal nit ki ci mu not bakkanam ndax koor mooy insaakun maxsuus an ashyaaxa maxsuusa fii waxtin maxsuus maanaam dafa nekk jàppandal gu nit gi jàpp wala jàpp gu nit gi di jàpp goo xam ne jàpp jaamu yàlla lay doon goo xam day ànd ak yéene insaak bi niya maanaam bi niya nit ki dafay jàpp bañ a lekk bañ a naan waaye day ànd ak yéene ndax bu ànd ak yéene kenn ku tudde koor nit ki mën naa xëy suba ba jant bi so du lekk du naan du def lenn luy tax kooru nit yàqu te kenn du ne dafa woor ndax amul yéene koor kon yéene fokk mu ànd ci moo ne insaakul maxsuus an asaaxal maxsuusa maanaam mooy nit ki day bàyyi ay mbir yoo xamante ne lislaam nee na ko yii nañ ko bàyyi ñetti mbir mooy li tudde usulul mufaqirat mooy lekk naan ak sëy mooy li tudde usulul mufaqirat mooy li yàq koor li nga xamante ne bii dañuy wax ne jullit bi da ko war a moytandiku muy lekk naan ak sëy ci bëccëg gi am na yeneen ciy dolli yoo xamante ne bii dafay taxaw palaasam itam li ciy taxaw palaasam yoo xamante ne bii maanaam même effet bi lekk di am lay am même effet bi naan di am lay am même effet bi sëy di am lay am lu mel nit ki foofu ak boppam lu mel noonu itam dañ ko ciy dolli
ndax dañuy xool li nga xamante ni bi mooy sens bi rek dañuy xool maanaa bi ak résultat bi nga xamante ni bi moom la am dañuy jàpp ni benn la kon atta bi benn lay doon. loolu bu fekkente ne nag nit ki góorgóorlu na ci bàyyi ko te bi mu koy bàyyi mu bàyyi ko ngir yéeney koor bu boobaa loolu lañ ci tuddee koor fii samanin maxsus mu nekk tamit ci waxtu woo xamante ne bi jamono joo xamante ne jamono ñu xam la jamono ju ñu daytal la nee na ci jamono jii nga koy tàmbali jamono jii nga koy yemale mooy li yonent bi alayhi salaam waxoon rek te waxoon naa ko léegi mooy ci bu jant bi maanaam bu fajar gi teroo ba jant bi di sow ci diggante boobu la ko nit ki di def loolu kon koor googu noonu nit ki jamono bi mu koy def na xam ne li muy def jaamu yàlla la dafay bàyyi mbir yooyu defu ko naam waaye bàyyi gi mu koy bàyyi jaamu yàlla la ndax léegi loolu dafa am lu bari lu muy def ci bakkanu doomu aadama bi ndax nit ki li muy def ci bakkanu doomu aadama mooy jamono bi nit ki di góorgóorlu ci bàyyi mbir yooyu rek dafay am retenu bu muy def ci moom ndax bàyyi jëf la imsak dañuy wax ni fi'l la maanaam bàyyi dara jëf la li tax mu nekk jëf nag mooy nit ki bu bëggee bàyyi dara fokk mu am benn liggéey bu mu liggéey ci niveau pour mën a téye boppam muy jàpp la ñuy wax dañuy jàpp mooy mënoon ngaa lekk mënoon ngaa naan nit ki mënoon naa sëy soxnaam waaye mu téye boppam ni du ko def donte bakkanam aajo woon na ko mi ngi xëccu di ci jëm waaye da koy téye bakkan bokk na ci li gën a jafe mbokk yi ci doomu aadama muy téye bakkan nit am maîtrise ci bakkanam ba jaarloo ko ci yoon loolu mbokk yi lu jafe la li yàlla subhanahu wa taala waxoon ni walahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa mooy bakkan nga téye ko ndox digganteem ak bëgg-bëggam ak bànnee xam loolu ci sacrifice yi gën a mag ci la bokk moo tax yàlla ni képp ko def nag aljanna mooy doon sa ilal jannati hiya al mahwa maanaam koor dafay tàgge nit ki ci loolu di ko dimbali ci loolu nag ndax kenn mënut a contrôler ku woor ku dul yàlla nit ki maanaam bu nee woor na digganteem ak yàlla la yoonu kenn nekku ca ndax lekk na naan na yéene na woor yéenewul woor yàlla rek moo ko mën a xam ci moom wallahu taala ahlam kon sew na sewaay boo xam ne faw nit ki di góorgóorlu bëreeg bakkanam ngir mën a tënku ci koor gi ci anam bi nga xamante ne bi moom lañ ko digalee kon koor dafay dimbali nit ki ci lu mel noonu beneen bi ci topp mooy boo xoolee yi nga xamante ne bi moom lañ bàyyiloo nit ki ci koor gi itam yépp yu ko dagan la léegi nag ci cosaan ci al asli yëpp da koy dagan waaye buñ la bàyyiloo yu dagan nag yu daganul waxaale wuñ ko buñ leen a bàyyiloo na yi dagan yi daganul nag kon waxaale wuñ ko kon kii woor li muy tekk mooy yi daganul da koy sori lool ndax ni ngay góorgóorlu bay bàyyi lekkam ak naanam cam daganoon na ko bàyyi soxnaam cam daganoon ko kon lekk boo xamante ne yàlla araamaloon na ko ci moom naan boo xam ne yàlla araamaloon na ko ca cosaan wala sëyin boo xamante ne yàlla araamal na ko ci moom ci xeetu njaaloo ak ñaawteef yi kooku kon da ko war a gën a sori kon nit ki bu fekkee day góorgóorlu ci koor di bàyyi yi yàlla daganaloon ci moom yi nga xam ne yu teeyoon la ci moom ci bëccëgu weeru koor fexe ba di bëreeg bakkanam ba du ca tàbbi dina ko dimbali kon ci lépp loo xamante ne yàlla xaraamaloon na ko ci moom mu gën koo sori kémtalaayal kattanam kon koor day dimbali nit ki ci mu am maîtrise ci bakkanam am contrôle ci bakkanam am dominance ci bakkanam te loolu lu am solo la ndax loolu ci la nit ki di mën a defee taskiya ci la nit ki mën a yare bakkanam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon woorkat bi ne ko am na loo xamante ni waru la bu fekkee da ngaa woor dafa waxoon ne isa kaana yawmu saami ahadikum fala yarfuf wala yashab wala yasxaj maanaam nit ki bu fekkee dafa nekk ci koor bu mu def loo xamante ne yëfi caaxaan la wala mu koy wax na bàyyi lépp lu jëm ci wàllu sëy moo xam jëmmi def ko la wala préliminaire yi na ko wattandiku mooy yi nga xamante ne bii moo ko ci mën a yóbbu rek bu mu nekk di wax di yëkkati baatam ca kaw di daggasante ak a coow toog ci ay grand place di wax foo ay toll di la dégg na wattandiku jëf yu mel noona na wattandiku lépp loo xamante ne jëfi ñàkk a xam la jëfi xamadi la lañ koy tudde wala jël la wax mooy jëfi xamadi jëf yoo xam ne nit ki bu koy def ku ko gis ni kii de moom xamul na wattandiku loolu wala jël la wax loolu du war ci moom mu tekki ne wa in ahadun saata maxu maanaam nam dafa saatun maanaam bu nit ñëwoon sax provoqué la bëgg laa yóbbuti coow ak jàppane na wax ne moom dafa woor mooy na jéem a fexe fàttaliku kooram gi ndax borom xam dañuy wax ne na wax dafa war imaam wax ko bu ko defee ki mu doon jëflanteel ki doon ñëw di ko provoqué dégg loolu xam ne kon ku woor lii moo ko bëgg a def loolu du ko nangoo def naa ko bàyyi wala moom mu fàttali boppam ne dafa woor rek bu fàttalikoo ne dafa woor nag dina tax moom buñ ko provoqué ba ko yóbbu ci ay coow ak caaxaan moom du dugg ci yooyu ndax koor dafa yar doomu aadama mbokk yi ba maanaam mu am maîtrise ci ay comportement ak ay doxalinam ba du lu ko neex rek lay def waaye nit ki bu wooree des koo war a seetlu ci ak dalam seetlu ko ci ab yaram pas rek rey sa bopp
rey sa yaram ba ku la gis di la yërëm déedéet kenn nëmmu ci loolu waaye ànd ak dal ak yar lañ ci namm loolu lañ ci namm mais pas nag saare ni leen koy defee nga xam ne dañuy nooy nooylu di lapp-lappi bu ma leen gisee da ngeen di yërëm wane ne dañoo woor rek daal di bëgg a kaawoo mel ni ku amatul njariñu àdduna loolu saare ni leen koy defee du noonu déedéet nañuy def comme caamee nii waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la saareen yi nañu wattandiku loolu maa ngi nekk ak benn saareen fii boo xam ne moom ci kër gi waaye moom noonu la mel moom bu wooree boo ko gisee bëccëg gi moom da nga naan kii moom sëñ bi lan moo ko dal lan moo ko feebar tawat ji fu mu toll baa yaa ngi tane nga koy wax boo ko gisee muy dox da nga naan ko sëñ bi baa yaa ngi tane noo def ba yaram waa ngi féex te fekk boobu xiif bi rek la waaw xiif bi rek la moo tax nañ wattandiku loolu sëñ bi sax daan nañu wax ci kunkaate man ni dinaa yéem ci yambar mi nga xam ne dana jomm jàmme wala di yambar lu ngir lan ngir ab xiif waaw ngir li tawaa ñeel xiif kon loola lu mat a bàyyi xel la loolu li ma ciy joxewaat mooy dafa am benn dañ ciy jublu ni kon jaamu yàlla gu mu mën a doon bu mu tax wala nga sell ba tax nga bëgg a wane ci say cër ci ne dangaa sell wala nga wane ci sa jëmm ni dangaa woor wala yu mel noonu loolu jëru ko fexee la rek am ay teggin ama bu yar waaye bañ a ëppal nag ci loolu li ma ciy joxe mooy Seydina Aïcha radiyallahu anha dañoo gisoon ay xale yuy dox yoo xam ne dañ doon lapp-lapp di def ay mbir ñu laaj leen Aïcha radiyallahu anha daal leen di laaj ni ñi ñaan la ñu ne ko haula issalihun ñi ñooy ay xale yi nga xam ne yu baax lañ yu góorgóorlu ci mbaax mun leen Omar ibn Khattab moo leen gënoon a baax radiyallahu anhu moo leen gënoon a baax fuuf te bu musaana dóor gaañ bu waxee ñu dégg ko te it bu doxee dox bi day gaaw kaana isa daraba aw jaa wa isa takallama asmaha wa isa nasa asra maanaam loolu la leen Aïcha radiyallahu anha tontu woon waxoon kon loolu jotante wut ak maanaam dal googu ak yar bi jotewut ak dara nit ki maanaam nekk nit koo xam ne ku actif lay doon nit ku naturel mel na mën a mel rek mel ni caameen yi rek maanaam noonu lañu war a mel waaye koor gi na nekk kon yar boo xamante ne day feeñ ci moom rek ba nga xamante ne ci ay waxam ak ay jëfam lépp da koy contrôler ak di sàmm boppam bu baax a baax rek lañ ci jublu wax kon koor liñ ci jublu mooy yar doomu aadama mu bokk ci yi nga xamante ne bii nag boo ko seetloo ba tey loolu lay tàggat bakkan muy asabru itam muy muñ ca muñ googu la yonente bi alayhi salaam waxoon ne ma utiya ahadun ata an aw saar wa anfaa min sabr aw kama qala alayhi salatu wasalaam yonente bi dafa waxoon ne doon na wax ne yàlla joxul nit ngëneel gu gën a màgg gu gën a baax muñ asabru ndax muñ mooy lépp muñ mooy tax nit ki baax muñ mooy tax nit ki gëm yàlla muñ mooy tax nit ki mën a jaamu yàlla nit bu muñul du jaamu yàlla ndax jaamu yàlla da ngay muñ ci kaw topp yàlla ndax li yàlla teg doomu aadama ci ay santaane yépp lu diis ci bakkanub doomu aadama la bakkanub doomu aadama wut munu tëb defal ko boppam bu ci nit ki dee góorgóorlu nag muñ ca nit ko yàlla sante dina ko mën a def waaye su ci góorgóorluwul mën a muñ rek du ko mën a def ndax sàggante nga xam ne day nekk ci bakkanam ak yeneen yu bari yoo xam ne day gàllankoor bakkanam moo tax faaw kon doomu aadama di muñ naka noonu itam li nga xamante ne yàlla tere na ko nit ki ci ay mbir yoo xam ne bakkanam day xëccu di ko ca yóbbu bu nit ki muñul góorgóorlu rek bëreeg bakkanam du ko mën a bàyyi nattu ak jafe-jafe yi nit ki jànkonteel ci àdduna bu ci nit ki muñul itam àddunaam ak diineem dafay yàqu kon muñ mooy lépp mbokk yi te koor nag dafay tàgget doomu aadama ci muñ ndax gis loo xamante ni bëgg nga ko nekkoon ci loo xamante ni sa sago la lu la neex nga def ko ca ñu xëy ni la bàyyil loola amatoo sañ-sañu def ko na nga ko bëggee woon nga ni kon bàyyi naa ko ci yàlla tax loolu muñ mënu ko romb dafay tàgget bakkan ci muñ kon koor muñ lay def ci doomu aadama yi te muñ fayam kenn mënut a xam fu mu toll ndax yàlla dafa wax ne innama yuwaffa sabiruna ajrahu maanaam muñkat yi yàlla da leen di jox seen fay ci loo xamante ne maanaam amul àpp wax dal xisaab yàlla du ko defal ab moo leen defal lu ko soob ak lu ko neex ëllëg subhanahu wa taala ci ngëneelam ak ci ak fayam koor googu tamit nag nit ki bu fekkente ne nekk na ci war nay di bàyyi xel kon jàppalante ak ay mbokk julitam ndax borom xam dañoo wax ne bokk na ci maanaa koor mooy xiif gi muy def ci nit fàttaliku ñi nga xamante ne bii ay mbokk julit lañ woon yu nekk ci sa wet ci dund ci ak ñàkk ba luñ dunde jàppandiwul woon ci ñoom ndax xëy na am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne dem nañ ba yaakaar ne doomu aadama xëy na buy xiif amatul ci kaw suuf ndax ñoom évident na ci ñoom wàllu lekk sax nekkatul seen problème ñoom lan la ñuy lekk moo nekk seen problème ban façon lekk lañ war a lekk mooy seen problème waaye lu ñu lekk moom jaaxalu leen buñ demee ba ci weeru koor nag nga yëg xiif yëg mar war nga bàyyi xel ne xëy na am na mbokk jullit yoo xamante ne ci lii la ñuy dund saa su nekk bu dul koor sax bu ko defee nit ki loolu man koo motiver mu bàyyi ci xelam mu mën a delluwaat ci xelam ci li nga xam ne mooy partage ak solidarité bi war a am ci diggante jullit ak moroomam loolu moo tax yonente bi alayhi salaam waxoon ne man fatara saiman
kaana lahu misla ajrihi la yanqusu salika min ajri saahimu sayaan maanaam yonent bi neewoon na koo xamante ni dogal na ku woor yàlla dina ko bindal yool bu tolloo yoolu ka nga xamante ni moo woor te mu dogal ko te loolu du wàññi ci yoolu ka wooroon dara kon loolu nekk loo xam ne yonent bi alayhi salaam mi ngi doon yar jullit ñi Abdullah ibn Abbas doon na wax yonent bi naa ko kaana kajarura naasa bil xayri wa kaana xaswat na maa yakun fi ramadan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ki gënoon a yéwén gënoon a tabe ci nit ñi lu baax moo ci gënoon a tabe moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci joxe ko waaye kañ la doon gën a tabeete nag mooy yoon weeru koor ci la doon gën a yéwén alayhi salaatu wasalaam ci ngëneel ak ci lu baax kon loolu tamit mbokk yi day wane ni weeru koor bu ci nit ki nekkee war nay bàyyi xel ni weeru jàppalante la ak dimbalante ak jàppalante say mbokk jullit loolu nekk lu ñu war a delloo si waat waaye weeru njàngale weeru xam-xam la itam ndax weeru koor yàlla subhanahu wa taala moom la taamu wàcce ci li nga xamante ni bi mooy alquran te wàcce boobu ñenn ñi léeg-léeg dañuy laajte naka la demee ndax alquran lépp dafa wàcc ci weeru koor ba yàlla wax ne chahru ramadan allazi unsila fii alquran mu mel ni ci weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la yàlla wàcce alquran mu waxaat tamit ni inna ansalnaahu fi laylatul xadr waxaat ni inna ansalnaahu fi laylatil mubarak yàlla da ko wàcce ci guddi gi nga xamante ne mooy guddi laylatul xadr mooy guddi gi nga xamante ne bi ci la ñu wàccee dogal yi maanaam ci la ñu wàccee dogal yi ndax bindoon na ko ci lu jiitu muy sàkk mi ne waaye ci la ko wàccee ci téere malaaka yi bokk léegi boo waxee ne ci la ko wàccee nag ca yonente bi alayhi salaam yàlla wàcce ko ci moom ci diirum ñaar fukki at ak ñett 23 ans loolu lañ koy dégg ni kon mooy wàcc gu njëkk gi rek wàcc gi njëkk gi nga xamante ne moom la wàccee mu jóge ca lahul mahfuz ñëw ba ci adduna foofu yàlla inna ansalnaahu la jëfandikoowul tanzil waaye inzal la jëfandikoo mooy wàcc gi nga xam ne daf ko wàccee ndoo lépp benn yoon mu ñëw foofu ginnaaw bi nag ci la jóge foofu nag ñëw wàcc benn par benn ci xeexoo yi nga xamante ni bii maanaam yàlla xamoon na ko xam tëralinam ak léppam loolu ci la wàcc ba mat ñaar fukki at ak ñett yàlla subhanahu wa taala waxoon ne wa qur'aanan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala mukfin wa nasalnaahu tansiina mu jëfandikoo baatum nasal naa nag tansiilan foofu itam yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne daf koo tàqale noonu tàqale gi mu ko tàqale nag mooy wàcce gi mu ko wàcce benn par benn ñu tëj ko mu najjaman ci diirum ñaar fukki at ak ñett 23 ans yàlla subhanahu wa taala itam taamu weeru koor wàcce ci alquran mbokk yi tëmul weeru koor maanaam tëmul weeru koor rek wàcc ci alquran wala yu mel noonu gëralu ci tamit yonte bi alayhi salaam maanaam tëmu ci tamit di ko gaara yonte bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru koor lu dul ne yonte bi alayhi salaatu wasalaam dafa am rapport bu mu am ak weeru koor moo tax borom xam daan def bu weeru koor dugg see ñu gën a xoolaat seen relation ak alquran ci di ci taxaw di ko jàng seen këmtalaayal kattan di ko jullee di ci jaamu yàlla mu nekk weeru xam-xam kon ndax yonte bi waxoon na ne man qaama ramadana imaanan waxtisaaban waxfira lahu ma taqaddamu min sanbihi ku taxaw weeru koor la wax te gëm yàlla waral nga taxaw ak sàkku yiwu yàlla subhanahu wa taala yàlla dina ko jéggal ay bàkkaaram taxaw googu mi ngi nekk ci taxaw di julli taxaw di jaamu yàlla di ñaan yàlla subhanahu wa taala muy lu am solo kon weeru koor googu mbokk yi nekk weer woo xamante ne weeru xam-xam la weeru jàng la nekkul ni ci weer woowu dong lañ ko war def nag lépp lu ñu wax ci lu baax fii rek loo xam nit ki ci góorgóorlu ci weeru koor bi naam bu weeru koor ñëwee da ko war a gën a dolli mën naa gën a góorgóorlu itam ci loolu waaye bu weeru koor jàll itam nit ki daa war a góorgóorlu ci des ci loolu day góorgóorlu itam ci am yóbbal boo xam ne dana ko jële ci weeru koor mu topp ko weeru koor bu ñëwee nit ki xam ne kon ndekete l'islam du moom dong mook ay mbokk julitam ñoo ko bokk ci ñoom la ko yàlla wàcce ñoom la yàlla sant ñu koy def du jëf di ko xam ne kenn ku nekk da koy defal boppam waaye umma bi yëpp ñooy ànd di ko defandoo ndax suumoo li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dafa digaloon xeetam bi ne leen bu ngeen gisee na ngeen woor bu ngeen gisee na ngeen dog mu ne xitaab li jami'il umma nekk nag loo xamante ne maanaam daf ko adressé xeet yëpp ñu àndandoo yëpp ci àdduna bi di ko def kon war nañoo bàyyi xel ne ñun ñi di ay jullit benn xeet lañ nekkuñu am réew nekkuñu ab dëkk nekkuñu ab xeet boo xamante ni bi maanaam ci wàllu der wala deret la ñuy dellu déedéet wala lammiñ waaye weesu nañu loolu ñun jullit ñi fépp fu jullit nekk rek ci àdduna bi rek jullit innamal mu'minuuna ixwatun la suñu borom subhaanahu wa taala waxoon wa inna haasi ummatun waahidan la suñu borom subhaanahu wa taala waxoon xeet wenn xeet la boo xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala kenn la moom la ñuy jaamu suñu borom kenn la wa ana rabbukum fattakun wa ana rabbukum fa'budun maanaam kenn la moom la ñuy jaamu kon bu fekkee ne dem nañ ba ay lu mel ni weeru koor jot nga gis ne yaag sa mbokkum jullit yëpp yaa na àndandoo di ko def kon na nga xam ne kii sa mbokk la ay mbokk lañu ci lislaam loolu nañ ko xam
ci di ci bàyyi xel lool mbokk yi ndax loolu de lu ñuy jariñ képp lay doon mu mel ne mbokk yi buñ ko toppee dana yaatu ni ma koy faral di waxee rek actiyaat yi rek la ñuy bëgg di waxtaane léeg-léeg di dugal li nga xamante ne si nit ñi dañ ciy toll ca war ko di bàyyi xel ñu koy fàttali nit ñi ndax suñu borom bi subhanahu wa taala kat moo gën a xam nit ñi te bari na lu baree bari moo bind nit ñi sàkk leen gën leen a xam seen bopp gën ñoo xam ñun suñu bopp te teewul saa su nekk booy jàng alxuraan di dégg fasakkir fa inna fasakkir tanfaxul muminin waaw fasakkir fa inna zikra tanfaxul muminin mu mel ni kon fàttali nit ki dina tax mu fàttali mu jàppaat waaye fàttali nit ki dina tax mu góorgóorluwaat ba lépp loo xamante ne si ni maanaam ma nga ca newoon sax bu ko jàppoon benn mu gën caa góorgóorlu mu mel ni loolu mooy tax kon léeg-léeg ñu indi jotaay yi di ko méngaleeg li nga xamante ne si ni mooy tolluwaay jamono ji rawatina fii ñu toll incha allah di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq nangul nu koor gi barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.